La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. Bye.
neex rek neex na trop macha allah franchement kontaan naa mbégte rek ak kontaante di ko remercier rek te jaajëfal di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér nag kontaan naa bu baax a baax dalal na moom macha allah waaw sama xarit la moom wax dëgg fa neex yàlla sama xarit la non baax na yaru na tey na waaw murite na daal loolu yëpp neex na ma si moom waaw ma war a ma def solu Baay Faal fas yéene ko bégal rek nag ba àjjana pap fii daanu merci beaucoup amin bak Sëñ Tuubaa amin taxaw nañu bépp côté moom waaw kontaan naa de sant naa leen gërëm naa leen ñoom ñëpp non man dégg ma rey pap waaw moom lépp lépp bëri na bàyyi bàyyi jëna La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.